طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. galax ndeko beeg lépp ci paan lañ koy def léegi ndox bi ñu jël noonu def ko ci paan dina am dara luñ koy bindee dafa am benn secret bu ñuy bind boole ko moom xoojee ko saafara si suñ ko xoojee ndox moom la ñuy xaajale def ko ci ndoxi naan bi si yoo ndoxi naan yi moom la ñuy xaaj def ko ci li nga xam ne moom mooy togg yi ku ci lekk doo mën a ànd ak sa sogo. secret tarbi bi mooy awraadu tarbi yi ngeen di tarbi pour yegg yàlla xam yàlla te muy salaatul faatiha kese nag kese nag pour ñi nga xam ne yeggaguñ ci pays baay bi di dégg tarbi am na ñoo xam dañ lay wax ne soo ñëwee ay talsam lañ lay jox nga wir du ko dof sa bopp bi wëlbatiku loo gis ne yàlla la loolu lay gaa yi di wax léeg-léeg sax am na ñoo xam dañu ne soo ñëwee yuuru xaj dañ lay nàndal am na ñoo xam ne dañoo yuqu wadakul fiil cheikhaani wax na ko lépp ci woy yi ay wadakul fiil maanaam yuqu ñay mu ne yooyu ñun bi ñuy tarbi yu fële ca boggee ci Cheikh Abdoulaye Dia am na ay mahjub yoo xam ne duñ musa naan ci suñ ndaal yi foofu ndaal yi duñ fa musa naan da ngay gis nit koo xam ne soxla bu tàng moo ko indi mais soo tànkee ndox jox ko baax na ndax ñoom liñ gëm mooy secret bi ci ndaal yi lañ ko def yuuru xaj yi ci ndaal yi lañ ko def soo naanee rek commencé gis li ñuy gis après loo gis rek nga ne lii yàlla la mais yow loo gis ne lii yàlla loolu maqaama la nekkul ku nekk la ko yàlla di may koo gis yaa ngi dégg mu lum junju ne yàlla la falamma araani wajtu annaka xaadiri shahidtuka mawjudan bi kulli makaan maqaama googu nekkul ku nekk la ko yàlla di may. waa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. benn njuumte rek nga def mooy ne bala nga ma doon taf da nga war na wuti xalaat ci ay kilifa ñu wax la ki ngay taf kan la incha allahu rabbi. xam nga dañu la envoyé benn waxtaan boo xamante ne dañ koo dagg jox la ci li nga xam ne moom laa doon waxtaanee ci wàllu li nga xam ne ba dugg ci wàllum jabar yi nga xam ne dañ koy def seen taalibe yi ñenn ñi nga xam dañ ko def seen taalibe yi nekk ci pays bi. amaa yow dégluloo wàllu li nga xam ne moom mooy tarbiya ba ma koy waxtaanee lu leer nañ laa ci wax ndax tarbiya maa la ko gën a xam yow xaaral na bu ñu paree ma ñëw indi la preuve yi leer nañ yoo xamante ne ci seen yoon woowu la nekk bismillah. dama koy wax rek li Seydi Khalifa Niass waxoon na munkir ba ne ma anta illa ka baudin waqaa bi qunnati shaamixi hal tadadaa bi dalika shaamixi aw tadaktaka sayaana qaama fiihi aw taharraka naka jekk Baay Ñas nee ne hal yaxsha yan yuhun la daa kabadi sama nubaahan li maglulil kilaabi darira Baay Ñas nee ne est-ce que biddiw bi nekk ca kaw asamaan est-ce que dana ko déranger dana ko sonal mbow moo xam ne benn xaj buñ takk ci suuf te xaj bi dafa gumba di mbow est-ce que mbow googu dana déranger biddiw ga nekk ci juróom-ñaari asamaan déedéet kon bu boobaa ñun dañuy wax rek pour fayul yaa ngi dégg de taxaw ci benn position boo xam ne dañoo laal ki nga gën a sopp ci àdduna nit ki suñ laalee ki nga gën a sopp ci àdduna il faut nga nguuram tikku waaye su nekkuloon loolu la jadida fil mawdu amul lu bees ci tam bi ndax yàgg na ida wa in bulita bi shaxsin la xalaqa lahu fakun ka annaka lam tasma wa lam yakun d'accord kon mbokk yi ma boo bàyyi xel sax am na ci koo xam ne ku mag kilifa gu mag a mag ci ñu mag ña bu ngeen bàyyi xel photoom ay téere yu bari ñoo nekk ci doxam bi nii waaw mooy Paasalum papaam ci boppam papaay Paasalum soo duggoon léegi nii nga tapé ci sa internet bi papaay Paasalum di nga gis photom di nga gis li nga xam ne mooy ay téere yoo xam ne ci doxam bi waaw yooyu mu doon takk itam waaw nuxta bu am importance la ñu bëri dañu foog ne ay téere la loolu ay téere booba xaalisu kayit amul xaalisu urus ak xaalis moo amoon ay pièces d'or ak pièces d'argent yooyu nag la ko daan def bu ci ne ak pièces ba mu tollool pièces yu ndaw yi pièces yu moyen yi pièces yu mag yi même booy séeréen mag ñi ñoom ñëpp dañu daan am ay maxtume waaw maxtume yi dañu foog ne ay téere la déedéet ay kii la ay dencukaayu xaalis la maxtume bi ci suuf nag moom dañ ci daan def lu mel ni xusnul xasin daan na ko am ci maxtume mi xusnul xasin wala léegi téere yi nga xam ne dañ ko daan lem dugal ko foofu waaye maamalaa ji takku téere waaw loolu dencukaayu xaalis la loolu itam je crois que lu jaral souligner ndax ñu bëree bëri
dañoo foog loolu. dafa xaraam ci jullit mu laaj ci ana yàlla. yahud bi mu laajee Seydina Ali mu ne ko ayna Allah ana yàlla kon def ko wax moo nga ca aras bi rek waaye lan la ko tontu def ko ne man ayyanal ayna laa yusalu an aynihi ki sàkk ana te nekkoon balaa ana di am kooku kenn du ko laajee ana man ayyan pareeguma question bi. xaraam na ci jullit muy laajte naka la yàlla mel naka la yàlla may xaraam na. mu ne ko kayfa Allah nan la yàlla mel yahud bi moo koy laaj Seydina Ali Seydina Ali ne ko man kayyafal kayfa laa yusalu an kayfi ki melal melo te nekkoon avant melo kenn du ko laajee melo mu ne ko mata kaana Allah kañ la yàlla am Seydina Ali ne ko mata lam yakun kañ la fi ñàkk a nekk ba ngay laaj kañ la fi nekk ndax balaa ngaa laaj lii kañ la fi nekk na fekk am na jamono nekku fi mu ne ko mata kaana Allah mu ne ko mata lam yakun kon man kayyafal kayfa laa bil kayfi yusalu ya hada ataarifu ma lillahi min masali wala bi aynin fa inna al ayna ayyanahu al jabbaaru maa xalla fi cheyin bila masali yonent bi nee na inna allah maa xalla fi cheyin wala gaaba an cheyin yàlla wàccul ci dara ba ñuy wax moo ngi nii fii la nekk comme ni ñuy waxee moo ngi ci arash bi waaye wala gaaba an cheyin fàdduwul ci dara ba ñu ne nekkul. jërëjëf Cheikh Ahmed dinañ del jaam bi toujours dafa war a laaj boppam ndax xam naa yàlla wala xamaguma yàlla naka jekk loolu question la parce que moom la yàlla sàkkee yàlla def la sàkk pour nga xam ko naka jekk nee nañ ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma mais jaamu gi xam a koy jiitu na nga xam kon ki ngay jaamu d'abord nga doog a nag jaamu léegi nag bañ waxee balaa ngaa jaamu il faut nga xam waa ji nee ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu yow boo ma xamulee ana noo may jaamoo mooy faarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni yàlla ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu ndax su ngeen ma xamulee nan ngeen may jaamoo léegi nag jullit bi war na poser boppam question ndax man xam naa yàlla wala déedéet. parce que comme yàlla ci boppam moom moo waxal boppam ne laysa kamislihi shay'un kon boo demee bay laajte naka la yàlla mel te yéen ci biir tarbiya da ngeen di dégg ñu leen di laaj naka la yàlla mel lan mooy meloo yàlla te yàlla aaye na la pour nga laajte naka la mel ndax laysa kamislihi shay'un. bu jëlee yoon jëm ci yàlla pour ràññee yàlla xam yàlla nan la nekkee woon balaa dara su lépp jeexee ban maqaama la yàlla taxawee yow noo mel ak yàlla wanzur wujudaka axima al ilah fa hal wujuduka bihi am bi siwa sa am gi fan la jóge ci yàlla wala feneen fu dul ci yàlla nga ràññee ko su nekkee ne ci yàlla la nga delloo ko ndax dañ la kaa abal moomoo ko inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha alquran nee na yàllaa ngi leen di digal la ngeen abbu woon delloo leen ko limaamul Ghazali nekk suufi bu mag nekk aarifu billah mu ne wadiatu ruuhil qudsi nafsuka ruddaha wa min wajibatil aqli raddul wadiati yàlla ruuhul quds bi yàlla mu sell mi def la dénk nafsuka sa bakkan mu ne ruddaha delloo ko yàlla moom man gi ngay wax yàllaa ko moom te yegoo mu ne wa min wajibatil aqli raddul wadiati bokk na ci war ci xel soo àbboo daal di dellu. xanaa xamoo ne fay lu tax ngeen nekk fa ba léegi njabar la àndu leen fa ak seen sago nekku leen ci ak sago yi nga su ngeen demee ba génn si ngeen di xam ne nekku leen ci woon ak sago li ma leen di wax du caaxaan ne nekku leen ci ak sago mbokk yi maa ngi leen koy wax il fois nekku leen ci faydu bi ak seen sago. yal na yàlla yokk suñu bëggeel ci baay lépp lu ñu am daal lu dul bëgg baay yàlla na ko yàlla jël su ko neexee mu bàyyee ñu bëgg baay bi def ko gis ne kam dendaloon haazal majnun laa yabraw abadan mu ne dof bi du wér ba abadan ndeke daa toog pour faju waaye bàyyi xamal na leen kii feebar ba mu feebar nekkul feebar bu docteur mën a faj te moom xamal na ko feebar googu du wér ndax feebaru bëgg Baay Ñas yàlla bu wér boobu feebar boobu bokkul ci feebar yi wér. Misri mii ma la wax topp na Baay bëgg ko bëgg goo xam ne woy ko tagg ko façon bu ne bay wax ne wa in qiila li yawma alqiyamati faxtabit fa hada alladi tabga fa xud minhu ma tasha la qultu lahum xasbi min alcheikhi nadratan xasbi biha nuzulan xasbi biha ashan fa hada alladi tahwa fa xud minhu ma tasha la qultu lahum xasbi min alcheikhi nadratan wa xasbi biha nuzulan wa xasbi biha ashan فإن كان حبي للقليل يضرني فيا ربي عجل لي من الضر ما تشاء
وإن كنت مجنونا فلا زلت هكذا وإن كنت مسحورا فلا زلت في سحري. Misri moomu moo wax abiyaat yooyu ne yowmal qiyaam bu ma yàlla waxee ne li nga bëgg lépp a ngi nii tànnal lu la neex nga jël mu ne su boobaa danaa wax yàlla ne ko hasbi mina cheikhi nadratan man ab xool ci bàyyi rek doy na ma ab xool ci bàyyi rek doy na ma soxlawu ma leneen. la ilaha illallah. waaw loolu doy na ma wàcc waaye est-ce que doy na ma reer mooy xool bàyyi soxlawu ma leneen ne yow yàlla su fekkee ne bëgg gi ma bëgg bàyyi daf may lor kon lépp loo am ci lor na nga ko gaawal indi ko na ñëw léegi mu dékk ko waaw bu ci wàññi dara bu dee mbëggeel gi damay lor daal boo yeboo sa lor yi nga tegle ko rek na ñëw léegi mu ne nag wax ji nag su fekkee ne da ngeen a jàpp ne damaa dof ba tax ma wax ko fala ziltu hakaza kon de bu ngeen yeboo nga xam ngeen xam ne wéraguma macha allah bu ngeen foogee ne dañ maa liggéeyee tax ma wax ko itam bu yeboo itam ngeen xam ne liggéey bi tojut est-ce que ndax fas yéene maa wér du ma wér mukk macha allah waaye amul fenn foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na salaatul fatiha joxewu ko li moo tax comme moom joxewu ko seytaane moom moo leen koy jox rek. te jullit du fena jullit dana jikko bu nekk moom des fen illa al kadhiba jullit du fen jullit du war. te seytaane lu mu la jox daf ciy dugal ay mbiram loolu waral booy wëdd salaatul fatiha sa yaram di tàng soo teewee ci waxtaan nga yuuxu di féeteeku. allahu akbar allahu akbar. bu Baay Ñas nee na soo jëlee salaatul fatih yéeg wala soo yéegee avion wu salaatul fatih daal di jëm ci péeyu yàlla gi di wirdi salaatul fatih bi dafa mel ni benn éponge boo tooyal di ko effacer sa tilima yu seetu xol ndax xol day tilim ñoo yonent bi wa maa jilaa'uhaa mu ne zikrullah xol day tilim comme seetu la mel ñu ne yonent bi lan moo koy effacer mu ne tudd yàlla nga jël salaatul fatih bi mu mel ni éponge boo xam ne dañ ko tooyal di bomb sa tilima yu seetu xol pour janti jëmm yàlla gi mën a tàpp ci sa seetu xol nga mën a ràññee kan mooy yàlla. Baay nee ne soo waree avion salaatul fatih wala boo nga téye contact ak salaatul fatih laay wax parce que nit ki xam na yàlla am na mais gisu ko moo ngi mel ni ku nekk ci néeg fay lampe bi xam na ne moom am na mais gisatul boppam te guddi la xam na ne moom moo ngi ci néeg bi am na mais gisatul boppam comme nam xamee ne yàlla am na mais gisul yàlla su bëggee xam yàlla fan la nekk wala bëgg a gis boppam moom fan la nekk na laal contact bi su ko laalee su tàkkee day gis boppam moom tamit naam jàkk na naam may leen ñu tuuti fiñ bëgg a yeggaguñ foofu aham bi xam na ne yàlla am na mais gisu ko xamul analaak naka moo ngi mel ni ku nekk ci néeg baa ngi lëndëm xam na ne moom am na waaye gisul boppam moo ngi ci biir néeg baa ngi lëndëm xam na ne am na waaye gisul boppam ginnaaw su bëggee gis boppam day laal contact bi bu boobaa aham bi tamit su bëggee xam yàlla na laal contact ak salaatul fatih bu boobaa يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم